erreur bi ñu bari dañ koy def mooy bésu aljuma te ñu war cee bàyyi xel ndax mën na yàq sa aljuma nga xam ne ñu bari subhanallah nit ñi duñ ci bàyyi xel ñu ci bari na lool mais dama ciy joxe ñaar bi ci njëkk moom mooy ñëw ci jumaa ji fekk imaam mu ngi xutba mu ngi taxaw ci minbar bi di xutba nga dugg di nuyu say xarit naan ni nit ñi di leen nuyu salaamaaleykum naan nii waa na nga def ça va ñi naan waa alhamdulilah nuyu nit ki saa yi naka mu alhamdulilah di kii ainsi de suite gis nga loolu mën na yàq sa jumaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mu ngoog imaam buy xutba daf la tere même mooy que ni ngay jël ay xeer di déplacer yu mel noonu loolu daf ñu yóbbu ci deuxième point bi donc premier point bi mooy dugg imaam di xutba ngay wax bi moo xam da ngay nuyu nit ñi moo xam da ngay jàmm sante moo xam da ngay tàllal ay loxo nit ñi naan leen da ngeen def di wax jooju noonu mën na yàq sa jumaa kon nañ ko moytu. deuxième bi mooy portable yi ñi nga xamante ni en pleine prière en pleine jumaa imaam mu ngi xutba ñuy yore seen portable di ko manipuler subhanallah wala portable yi di sonné mooy ci biir jumaa ji ci biir jàkk ji subhanallah portable di sonné imaam mu ngi xutba portable moom muy sonné moo xam imaam mu ngi xutba wala newul di xutba des fois da ngay gis ñenn même ci biir julli seen portable duñ ko tëj ñu bàyyi ko noonu fàtte mën na ñëw des fois on peut oublier mais ñu bari subhanallah duñ ko jox importance nekk ci néegu yàlla muy sonné ay musique il m'est arrivé subhanallah ñëw ba ci benn jàkk affaire yi di sonné yaa ngi julli mais si ginnaaw bii sonné am keneen ku sonné en pleine prière maa ngi décidé jumaa ji xaw ma miinu ma fa noonu mais maa ngi décidé ni su ma paree xanaa dinaa gis imam bi ne ko mais na ci wax wala boog man sax ma jóg jël forcé nii rek wax ne nit ñi nañ bàyyi xel ci néegu yàlla nekk ci jumaa portable di sonné du yoon mais fi may xalaatee avant ñuy pare julli imam bi ci boppam portable am muy sonné subhanallah imam bi portable am di sonné ñuy julli portable imam mu ngi sonné imam baa ngi ko teg noonu portable di dem musique boo xamante ne subhanallah ci imam bi comme li ma wax nit ki mën na fàtte waaye loolu nañ ci bàyyi xel ormal juma ormal néegu yàlla ñu bàyyi ci xel insha allah taala ndax kat loolu dafa bokk mooy ci respecté borom bi subhanahu wa taala dafa bokk ci màggal borom bi subhanahu wa taala kon nañ ci bàyyi xel yàlla na yàlla yërëm ñu amin ya rabbi